شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli yi ñu ñëwaate yéen ci naafile Sëriñ Souhaïbou bu guddi juróom-ñaareel naafile juróom benn rakka lay doon rakka bu ci ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon képp ku ko julli laay bu ne yaa suma dina ko si bindal aw yiw te dana mel ni ku saraxe junniy dinaar te lépp lu mu ñaan yàlla suñu borom nangul ko ak yeneen njariñ yu dul yooyu den jox dig daje ba suba insha Allah. shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan